Batal TV, la chaîne du peuple. waaw kon bu ko defee rek soxna si nga présenté ñi nga xam ne moo di produit yi nga xam ne moom ngeen di jaay. waaw. moo nekk noonu waaw. moo nekk noonu waaw. mais yi pour jigéen la wala pour góor. si bu fekkee black sense am na góor am na jigéen. waaw. bu fekkee tamit même dafa tamit dafa am jigéen waaw. par exemple boo nee black sense la. Olympia bi. waaw mooy doon jigéen. waaw am na bakala bani pour góor am na bakala bani pour jigéen. nga ñëw ci ut mu moo nekk noonu waaw. waaw. moom tamit nii produit Dubaï la. waaw. waaw. parfum yu oyof yu neex. moo nekk parfum yu cher ñu plaisir oriental. am na dañuy jaay en gros dañuy jaay détail. ok en même temps aussi nuisette. en même temps boo la ñëwee ci wàllu nuisette. boo la ñëwee ci wàllu nuisette. mën nga yëkkati kii bi tuuti boo la ñëwee ci wàllu nuisette dañu leen di présenté li nga xamante ne mooy les caprices de minuit. caprices de minuit moo nekk nii petit robe yi nii dañuy jaay en même temps en gros di jaay tamit détail. bu ñu jaay nuisette dañ leen di defal seen accompagnement comme fer yaa ngi nii. fer yaa ngi nii façon fer boo bëgg rek am na ko. sër yi tamit am na ay taille ay sër yu comme ni naan secret de femme des petits secrets tamit am na miel yi cristal bi ak yeneen affaire yoo xamante ne ay yu ñuy wàllu jigéen yëpp daal am na si soo ñëwee marché bi luy 19 ans laajte baal ma xool dañ leen fi indi bu ko defee ngi jëlaat yeneen yi itam après ñu xool ci yëpp bu nekk nga expliqué ni loolu mbaax na rek moo ko waral lii mooy Miss Coton. waaw parfum bu baax la parfum bu neex xetam moom foo ko xalaat rek romb na ko produit Dubaï la mais dafa tellement yaraabee nekk nii lii déodorant chambre la comme déodorant yaram mu amee déodorant chambre bi moo nekk nii eau de cologne Costa ay eau de cologne yu neex pour tàngaay bi parfum bu bees bi génn la bu tudd Saria moom tamit parfum bu neex ay parfum de glace lii ay gel intime la 100% naturel fabriqué en Espagne lii nii à base de pomme collée à base de citron boole neb xam nga yooyu ay produits naturels la léegi ñu ne leen ko gel intime pour jigéen ñi mën di ko utiliser di ko raxasee waaw bagage yëpp ngi nii place baa ngi nii xeetu bagage boo soxla rek boo yaakaar ba ci huile de massage appareil de massage am na. ok ñuy jël yeneen yi wala. da ngay wax ne am na yeneen ak yeneen yu fi nekk yoo xamante ne soo leen ñëwee dina leen ko gën a yaatalal ndax nit ñi gën a am envie mën a ñëw loolu ngay wax. mais comme ni ma ko waxee woon sànq. comme ni ma leen ko doon expliqué. parfum moom parfum boo xalaat rek. ci wàllu parfum bu neex lépp a ngi fi bagage yaa ngi nii ay bagage macha allah lépp a ngi fi loo xalaat ci neex rek boo laajtee boo ñëwee marché bi dem 19 boo ñëwee fii lañ leen koy won gis nga naka faa bi ma leen won sànq parfum yaram bi nii nii cuuraay bi moo nekk noonu bagage boo leen xalaat bagage bi am na fi ay njëgënaay ba ci sër yi lépp a ngi fi c'est normal nag. amul problème maa ngi remercier sama clientèle yi maa ngi remercier ñoom ñëpp vraiment kontaan naa ci yéen surtout ñi nga xamante ne ñoo ñu jógee ci TikTok bi waa WhatsApp franchement parlant kontaan naa trop ci yéen jàpp nañ ci liggéey bi bagage boo leen soxla rek
nu mu mënti mel loo xalaat rek contacté leen Bally Moustapha di 19 angle mais marché ci lépp numéro téléphone bi 77 269 94 94 te incha allah même kii bi nekk incha allah à Bambey secret de femme uniquement merci. waaw kon bu ko defee rek yéen waa Sénégal ngeen daw si ñëw képp koo xam ne bëgg nga lu baax rek ñëwal fii jaratul ngay dem feneen waaw lépp loo xam ne jafewu leen rek incha allah bu ngeen ñëwee fii di ngeen ko am kon ñu leen di wax rek ne ku bëgg lu baax daal ñëwal fii comme ni ñu koy waxee. c'est Bally Moustapha. c'est Bally Moustapha ok.